fës ci yéenekaay yi Mouhamed Ndiaye. L'Observateur xëy na di observer configuration politique bi mu di géopolitique beeg ni mu tëddee jamono jile li mu mën a jur lim ci mën a am ne impacté bokk na ci élection locale yi fam ñu nar a jëmee pouvoir bi ñu ngi koy tuumal ci ne dafa bëgg a reporter yëf yi ba weeru octobre 2021. L'Observateur dikk nag ñu nit ci lu aju ci électeurs yi nga xamante ne ji ba fi mu nekk ni ñoo ngi leen di xaar ci yëf yi di électeurs yu yees. L'Observateur ci lu aju ci train express régional gi ñu ne woon ci njeextal atum 2020 gi ci la war a tàmbali ab liggéeyam yéenekaay bi nee nañu bu ñu moytul ci reporté waat ko la ñu jëm ndax yi fi jàppandeegul. L'Observateur dikk nag ñu nit ci xale bu jigéen bi nga xamante ne ji moo di Amira Abed moo jëlaat wayu Youssou Ndour di 7 Seconds mi ngi wax kon ana yëg-yëg bi mu ci am ba tax mu jëlaat ko. L'Observateur dikk ak ñun ba léegi ci procureur spécial bu cour répression enrichissement illicite tëjlu na jarbaatam ndax jarbaat ba da ko njubl ak ñaar fukki millions. L'Observateur xëy nañu xamalit lu yéeme te doy waar mu di benn xale bu jigéen boo xamante ne ji ab étudiante la newoon auto école di jàng dawal ba far fiir genn gone gu am ñaari at da koo tànc ci miir bi loolee yéenekaay bi L'Observateur kon xëy na ko. Walfadjri dikk ak ñun ci mbiri immigration clandestine ñàkkum ndox mi ci réew mi accord de pêche ak coow yu bari yu ne cooba yi dar Macky Sall nee na jamono ji dafa mel ne ku xoju ku fatt ndax yi ko dar Soleil national ñëw ak ñun ci diwaanu Thiaroye ak la mu fa gis dëkkinoo doy na war poudrière la ko tuddee bokk na ci fuite hydrocarbures yi dañ fay nemmeeku produit toxique yañ fay tuur wàllu déraillement saxaar gi ak yeneen yu ni mel. lii quotidien xëy ñu xamal ne maître Moussa Bokar Diop Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne ji moo di Barthélémy Diaz ak nga baal ma ak déggoo am na kon ci seen biir déggoo gi ci naka la yéenekaay bi xëy nañu xamal daal maître Moussa Diop retiré na plaintam ba noppi nag dem intégré ji parti Pastef. La Tribune dikk ñun ci évaluation ministre yi fukki fan ak juróom yu nekk daañu janook taskatu xabaar yi ngir leeral seeni liggéey ak seeni jéego Macky devant le jury de la presse mooy li yéenekaay bi xëy bind. beneen yéenekaay mu di Le Quotidien dikk ñu ne ci loolee mu di doxin wu yees woo xam ne gouvernement bi teg na ko jëm ci wàllu communication nee na léegi nag état bi kàddum ga mu tëye woon dana ko joxe juróom-ñetti ministre ñu war a jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ji ñoo di taskatu xabaar yi ngir di leeral seen liggéeyu gouvernement bi réew mi tolluwaay gi. Duudu di xale bi bàyyam dugaloon ci gaal yi ngir mu dem Espagne te mu mujj faatu ci géej gi moom bàyyi ba Libération nee nañu tey jii kon ca la ñu koy atte réew mi quotidien ñëw ak ñun ci gouvernement beeg pexe yi mu teg mu di janook taskatu xabaar yi fukki fan ak ñeent yu nekk ngir wax seen liggéey te mu ñëw ak ñun ci tereetu gerte gi mu di campagne arachide bi lim ci gis moo di départ bu baaxul faux départ la tax yéenekaay bi mi ngi ciy indi ay leeral source soit di ko ñun ci juróom-ñeenti ministre yoo def conférence de presse ngir wax ci immigration clandestine ak bakkane cay faatu ñàkkum ndox mi mbirum environnement bi licence de pêche yi suukar seeg coow li ci am ñàkkum xëyu ndaw ñi ak it campagne arachide bi li leen yéenekaay bi di ñaan mooy rik waay bu leen fa dem di wax ju taxawul s'il vous plaît pas de blabla. la Sénégal dikk ñun ci xewet wu ñu nimmi ko ci jamono mu di ñuy ëmbal ba noppi di ko bañ loolu la journal bi xëyee def ci ab gëstu Vox Populi xëy ñu xamal ne ay montagne rek ñoo dul daje waaye jant ci suuf tànk ci suuf yàgg daje Sonko ak Barthélémy ak maître Moussa Diop kon daje nañu. Les Échos dikk ak ñun ci li indi seen daje bi révélation maanaam deal boobee nga xamante ne ji deal politique la ñu koy def jëm ci ñàkkante ko ak Macky Sall ana lan moo ko sooke dëgg-dëgg yéenekaay bi kon xëy na di ñu ko leeralal ñu ñëw ci wàllu tàggat yaram ak record Ligue des champions ren Chelsea journal bi nee nañu tey jii la 6h-5 Gomis ak Mendy ndax revanche lay doon wala ndax Mendy day dëggal boppam confirmation journal bi loolee la xëy di laaj. Stade yéen a kay dikkee ñun ci tey Ligue des champions 4e journée Barça Juventus ngir 8e de finale yi Paris Saint-Germain nag nee na mi ngi ci danse bu góorgóorlu dana doy waar ci moom. Sunu lamb dikk ak ñun ci ouverture saison de lutte Youssou Ndour mi ngi interpellé président Macky Sall ci naka sunu lamb leeral na ko ci biir yéen a kay bi sëñ Fall. jaajëf Mouhamed.